أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaqati di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko ñuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiis li yawm ni ki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daa arrajulu imraatahu ila firaasihi falam ta'tih fa baata ghadbaana alayha la'anatha almalaa'ikatu xatta tusbix muttafaqun alayhi abu hurayra yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida daa ndem woona arrajulu góor imraatahu soxnaam ila firaasihi jëm ci lalam falam ta'tih te dikkewu ko fa baata te mu fanaan ghadbaana di aji mere alayha ci moom laanat ha kon rëbb ko almalaikatu malaayka yi xatta tusbixa ba bu muy xëy nee na jamono boo xamee ne soxna boroom këram muy jëkkëram daf ko soxla woo ko ci lalam te soxna sa gàntal ko soxla googee mu ko soxla ba nga xamee ne fanaan na ca fanaan googee ànd ku mer ci moom nga xam ne boroom kër bi mere na ko nee loolu de soxna su ko def malaayka yi dañ koy rëbb ba keroog muy xëy xam ne kon yërmande dana ko sori loolu nag day jàngale na kon yellul benn yoon soxna boroom këram soxla ko te mu koy gàntal ci lu dul lenn ngànt loolee nag àq la ju yox ci diggante boroom kër muy jëkkër ak soxnaam nga xamee ne saa boo xamee ne soxla naa rek ngant amul la yàlla mooy loolee mu la soxlaa nga wuyu ko ca waaye jamono boo xamee ne gàntal nga jox lànk yow soxna sa day malaaka yi dañ la di rëbb ba keroog ngay xëy nga xam ne kon guddi ga moom rëbbum malaaka yi moom dafay dal sa kaw defa nga fanaanu rëbbum malaaka yi ba ngay xëy yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiq illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh